bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp te di sant ñëpp tey gërëm ñëpp di wax ne ñoo ngi nuyu waa Trio bi production ñu xale yu takku ànd di liggéey ñu bëgg a waxtaan ak ñoom tuuti ci lu jëm ci màggal ak waajtaayu màggal ci lañ toll waaye am solo màggal moo tax murit yi yegg ci su weer wi teroo rek ñoom ñu duma commencé di def ay bernde ngir waajal bis bi nga xam ne moom lañ jëm. am solo bis bi tax na mënatuñoo xaar ba bis ba, ndax li ñuy programme ci def ko ci ay bernde ak xéewal ak santale Serigne Touba ci bisam bu màgg boobu doyatul rek ci bisu màggal moo tax ñu jël lu mel ni waajtaayu safar wi nga xam ne premier safar bu déparé rek dañuy commencé ñoom di dajaloo di def ay bernde di ko jox julliti yàlla yi di ko jox muriti yàlla yi di ko jox mbooleem koo xamante ne nii yàlloo na bernde yooyu. am solo bis bi dafa tax mënatuñoo xaar lenn, saa su ne ñi ngi def nu ñuy xelaatee naka la ñuy santale Serigne Touba ci bisam boobu mu oote na nañ ko santale yàlla. màggal nag li ko waral mooy jëmm ju sell joo xam ne dafa liggéeyal suñu boroom, liggéeyal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, ràngal ko ay médailles yoo xam ne néew na góor yàlla gu ñu ko ràngal mësuñ ko ràngal góor yàlla goo xam ne liggéeyal la yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye ci boo xoolee ci programme màggal Serigne Touba li muy sant te di woo jullit ñi ngir ñu santale ko ci yàlla dem gala mooy bi mu waajee di génnee Mbakke Baari, yàlla dogal mu mel ni tubaab bi moo koy yóbbu te fekk sax tubaab bi yóbbuwu ko, waaye moom mooy yóbbu tubaab yi ndax moo leen defu ngawar ngir mën a liggéeyal yàlla, mën a liggéeyal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye li ñuy daal di gis rek dafay mel ni sabab bi mooy tubaab bi moo jàpp Serigne Touba moo ko yóbbu. waaye bu fekkoon ne loola moo am, tubaab bi képp ku mas a jàpp gis nañ fa mu jaar ak yow, lottal na la, gàcceel la, wa illaa mu gañee la ba pare bind ko ci ay këyit. waaye kan moo mas a gis fu tubaab bindee ne Serigne Touba maa ko gañe fii ci diggante juróom-ñaari at yim ànd ak Serigne Touba ci tukkeem bi? kenn mësu koo gis te kenn du ko mas a gis. kon bu ñu xoolee màggal départ ba la Serigne Touba di woote ne nañ ko ci sant la yàlla, mooy bim ñaanee yàlla lim ñaan yàlla ba yàlla nangul ko wan ko ne ko danañ la teg ay nattu, waaye nattu yi nag génn tukki da cee bokk. loolee ca nattu yooyee suñ boroom teg ko, ndax lépp lu mu am nattu yooyu moo ko may. kon mu ne nañ ko santale yàlla, yàlla mi nga xam ne moo ko teg nattu yii te téyeel ko bakkanam ba mu liggéeyali ko ba ñëw ci diir bu xaw a yàgg, ndax wax nañ ne mat na juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer ak daanaka juróom-ñetti at yu manqué tuuti. Serigne Touba ànd ko ak tubaab bi waaye di liggéeyal yàlla ak ab yonentam. mboo tax bi muy départ sax yaa ngi gis muy wax ne xarajtu yowmal sabti saaminal azar lii xatmatil muxtaari fi sahri safar. sëñ Moussa Ka bi mu ñëwee di ko way moom daf ne xarajtu yowma sabti saaminal azar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. boo demee ci jasha u shakur dafa génnee Mbakke Baari ci bis bii ngir liggéeyali yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi xidmatil muxtaari li sahri safar. mu ne taarix ba moo di junnee ki ñetti téeméer ak fukki xat ak ñett lim bi lee wóor. mu daal di ne su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ngir ñiy nelaw seen xol yi dellu seeti, ku réeree mbir day laaj xam la mu xamuloon, laaj leen biram ki leen xamal lu ngeen xamuloon. kooku mooy Serigne Touba. moom bi mu jugee ngir liggéeyal yàlla ak kab yónnentam mu xam ne yàlla teg na ko ay nattu yoo xam ne nattu yu tar la, mësuñu koo teg góor yàlla. waaye lam ñaan yàlla rek mooy ne ko yow de yaay ki ma bind, yaa ma sant ngir ma liggéeyal la, yaa jugit ngir teg ma nattu yii pour ma taxawal lislaam. ndax lislaam
jooy yikket ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni lambaay sëriñ Tuubaa daal di ñaan ci barke jiili ne yàlla maay safihu kullu jiili maay xaadimu rasulu fi suudaani maay rammu xarnu bi xannin niiraani sëriñ Moussa Ka mu ne yàlla daal di signé jox yónneen ba signé gaaya badar daal di jiital Bamba lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yen ba Bamba daal di jug taxaw ne maay nama dalub lislaam ma sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu ci loolu ci la Sëriñ Tuubaa yëkkati tànkam teg ko ci siraatul mustaqim teg ko ci gëm yàlla gu mat sëkk daal di jug nag ngir fas na liggéeyal yàlla ak yónnent ba waaye mu jaaree ko ci lan ci lislaam taxawal lislaam muy mbër moo xamante ne nii mbooleem ku ko mës a sóoru gis nga fa noon yi jaar ak yow waaye Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee noon yi taxaw ngir gàcceel lislaam mu taxaw ne leen du fi xamee de ndax lim njëkk a jàkkaarloog bureau ba Ndar rek bi mu xeggee mbooleem ku mu fa fekk ngay signé moom bi mu yegsee rek dafa yëkkati daal di kabar allahu akbar nee nañ naafila fa naafila gu yàgg-yàgg ci kanam tubaab bi te loolu mooy lim gënoon a bañ ndax lan mooy ku mu masa woo rek day fexe nga weddi wa illaa lim bëgg yow mu daal di la ko def loo nga daal di ko def ca saasa Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee wan ko ne ko yàlla dong moo fi ne ak ab yónnentam ku dul moom loo wax ne yaa ko moom moomoo ko lépp loo wax lu dul yàlla ak ab yónnentam li nga wax amul dara du ci dëgg foofee la jaar jógee Ndar ñëw Ndakaaru ba keroog muy génn ñu koy génn réew mi di ko dugal ci saxaar gis nga Ndakaaru rek bi mu fa yegsee kaso lañ fa programmé woon goo xam ne taxawaayu nit kese moo ci xaj nga xam ne bi nee nañ biñ koy dugal ci kaso gi dañ koo buux te kaso gi dañ koo manipuler ak ay ràbb yu ñaw nee na keroog bi mu joggee ba tànkam ci biir kaso gi bi muy joggi tànkam rek ràbb gi dafa bënn tànkam ba sar ci biti loolu bokk ci ay nattu waaye Sëriñ Tuubaa dafa jaayante woon du xokkatu du binni kon mu daal di kabaar nee nañ jàng fas Ali Imran ba mu jeex Jibriilu moo ñëw tijji néeg ba leel Qur'aan yaayam soxna Jaara fekk na ko fa ñaax ko dolli ko pour mu gëm yàlla kon ñu xam ne màggal lu ama am solo la ci lislaam màggal lu am solo la ci mboolee mi jullit ndax Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw ci jamono lislaam mi ngi fi woon waaye nag ceddo yi dañoo notoon ñu bari ci askan wi ba ñii ñuy jàpp ay jaam di leen jaay ñii ñu leen di not di leen dugal ci jafe-jafe àdduna yoo xamante ne ni daanaka nit ñi dañ leen a soppe woon rek ay bàyyi ma koo soxla jàpp koo bëgg a tënk-tënk Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee xamal leen ne yàlla dong moo fi nekk ak ab yónnentam Sëriñ Tuubaa it bokk na ci dañ koo kalaame ak tubaab bi ne leen kii de jihaar lay fexe waaye tubaab bi mujj na sax yónnee ca kër Sëriñ Tuubaa ngir ñu xool ndax loolu am na ngir lan mooy ay lal yu mu jëndoon di ko yóbbu ñu gis lal ya tànk ya niroog ay tànki fetal ñu defee ne ay fetal la ñu wax tubaab bi ne ko Sëriñ Tuubaa de mi ngi créé ab jihaar Sëriñ Tuubaa ba yónnee fa wisit lu kër ga mu ne di seet balak doom gis fa téere ak warga lii dong la gis ci Sëriñ Tuubaa téere ak i warga te Sëriñ Tuubaa amul lu dul loolu téere la am ak xalimbaam ndax boo demee ci mawaahibu ma ngay tagg yónnent bi di ko tagg ba mu yàgg muy bind di wane ne moom lii rekk la xam mooy xalimba ak daha mu daal di ne xaara ñiis na mi daa di sama daha xaara gëlëm na fu aadi sama xol xan mat xi xaadi ci tagg aji jub ji lil bu dalaa i ñeexal réew yépp ñeexal mboole mi jullit bi muy tagg yónnent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ñeexal mboole mi jullit waaye nag ci tagg ak bakk yàlla ak tagg yónnent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la xam mbooleem lu mu xam ndax salaatu sitta bi matxi sitta taatihi bata mahati saa i kon moo lay xamal ne la daanaka juróom benn weer lay jër ngir tagg ci yónnent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu jël nag juróom benn weer ngir bàkk ko yàlla ak ab yónnentam ba lii mu xam ci la ko xamee kon ngeen xam ne màggal bis bu am solo la waaye nag fii ci ñàpp balla it murid yi fi ne ñi ngi koy waajal ci lu mel ni safar ndax ajjuma la premier safar dimanche suba ñun ñi ngi waaj ngir def safar googu ci ay bernde ànd ceeg julliti yàlla yi ànd ceeg mbooleem ñu ne ci dëkk bi ci tiijaan ak i xaadir ak mbooleem ku yàlla bind rek te ne ci dëkk bi ñi ngi ànd ak moom ci loolu kon bu ngeen xoolee da ngeen xam ne ñun ñi ngi waaj ngir jëm ca bis ba su ko defee ñu bokk ñun ñëpp tamit góorgóorlu ci loolu
waajal màggal waajal ko ci waajalin wu xam solo incha allah ci lañ nekk ñun ñëpp ñuy ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawfiix ba lépp loo xamante ne nii fas nañ ko xëy na ñaan ko ci bis bi suñu borom nangul ñu ko lépp loo xam ne fas nañ ko xëy na def ko ci bis bi it suñu borom jox ñu lu kawe njortu bañ mën a def loolu kon ñi ngi gërëm ñëpp tey sant ñëpp waaye di sant it groupe bii nga xamante ne nii groupe bu am solo la mu nekk suñu doomu dëkk nekk ay doomi ñàpp balla ñu créé ko ndax lan mbooleem bis boo xam ne am na ci dëkk bi di bis boo xam ne bisu lislaam la boo ñëwee da nga leen fa fekk ñu taxaw nekk ay ndaw yoo xamante ne ni ndaw yu takku lañ nekk ay ndaw yoo xamante ne ni développement daf leen a ñor nekk ndaw yoo xamante ne nii dëkk bii di ñàpp balla daf leen a ñor ba lépp loo xam ne am na fi képp kuy doomi ñàpp war cee jot boo chiffré trio bi production da nga ci jot dafay mel ni yaa ngi nekk biir ñàpp ak foo mënta nekk ci monde alami yomi nag foo mënta nekk ci àdduna su fekkee ne yaa ngi abonné ci trio bi production lépp loo xam ne mi ngi xew ci dëkk bi ak loo yittewoo ba ci këri diine yi ci fu mënta nekk di Touba di Mirina Baye di Léona di fépp fu mënta amee boo suivre trio bi production da nga gis ne ay ndawam fa yu takku yuy liggéey ngir jox la li nga soxla ci sa xol ak sa xel ak sa xelaat mu doy la sëkk ni nga koy amee ci yeneen sites yi ci mboolem ci adduna bi soo ko chiffré rek da nga ko ci amee kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak tawféex may leen wérug ndaw nag mooy lan wér ci jëmm wér ci xel ndaw su wéree ci jëmm wér ci xel rek lu mu bëgg a def dana ko def ci kaw suuf kon yal na yàlla dogal ci yéen wérug jëmm waaye yal na yàlla dogal ci yéen wérug xel may leen kattan ci xel mi ngeen yore di ko liggéeyee lu ngeen xelaat ne suñ borom dogal na ko ci yéen rek su ngeen ko jëfee mu antu te su ngeen ko ñaanee suñ borom mu defal leen ko kon ñi ngi sant ñëpp te di gërëm ñëpp mën naa am niñ bëggee woon waxtaan wi ak bett guñ ñu bett tax na lu bari programme huñ ko waaye nag sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim barke borom Tuubaa assuré mbokk yi yéen seen trio bi production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné activé cloche de notification ngir nga mën a bokk ci ñi njëkk a jot ci suñu vidéo yi mujjee génn ndax seen liggéey ku nekk xam ne am na njariñ ci dëkk bi ci tund bi ci àddina bi yëpp kon ñoo ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh